suñu taxawaay maanaam suñu responsabilité ci diine ji suñu taxawaay suñu responsabilité ci diine ji damay wax ni surtout ñun xale yi comprendre tuñu lan mooy diine ji wala terme diine ji fekk comprendre wuñ ko duñu xam ba taxawaay la ñu ci am. ma waxaat ni du xam-xam moo tax may wax de du sañ-sañ itam dañuy analyser rek di partager ku ci nekk soo demee mu doon ci yow sujet de réflexion nga xalaat ci lan mooy diine ji. li ma tax a jóg mooy suñu rakk yi suñu doom yi bañ a bokk ci li ñuy wax sonn ndok way sonn yi waaye finalement ñàkk ndok way ñàkk yi ndax bañ a comprendre lan mooy diine ji. pour ngeen xam fi ma bëgg a wax dafa am ay termes yu ma leen di wax defe naa di ngeen dégg lu ñu naan dee leen dem ci diine ji dee leen def ci diine ji bàyyi leen diine ji ngeen di politiquer kilifa diine ak dëkku diine ay terme la. li tax ma utiliser terme yooyu bëri na xale boo xam ni soo ko nee dee leen dem ci diine ji moom day defe ni diine ji daal benn place booy dem la wala benn événement booy dem la sa kër nag sa école ak fa ngay liggéeyee yoonu diine ji nekku ci. am na ñoo xam ne pour ñoom diine ji daal dem la benn fan booy dem la ci semaine bi yeneen fan yi nag loolu ne neex def. mbokk yi dem ci diine place yooyu ak am solo ndax place yooyu defe naa fa la ñuy fàttalikoo lan mooy diine fa la ñuy fàttalikoo magu diine yi mooy suñuy garage place yooyu fa la ñu war a defaroowaat. mais dem ci diine ji nga dégg ni Raan ak Ibra dañoo jote nga sol sa dàll dem seeti leen pour defaraat seen diggante mais dem nga ci diine. damay joxe exemple yu ndaw nit feebar nga sol sa dàll dem seeti ko dem nga ci diine. am na xale bu ndeysaan benn xale dafa jour boobu ay diine moo am liñ tuddee diine comme que dafa war a xëy fajar yaaya may ayete moo koy defal lépp mu ne su naree dem ca daayira ba guddee fa du këfin du la muy liggéey du ca mën a concentré wu mu jël décision ne du dem ca daayira ba mais fa mu toog ay moromam di dem ca daayira ba ñëw di ko jël si mu ne leen ah man kat sama yaay ay sàngam ak sàngam ñooñu xas ko naka yow da nga génn diine ji bokkoo ci diine ji. xale bi comme que xale la mu jaaxle daf ma woo téléphone personnellement laaj ma expliquer ma ne ma man kat sama ma ne ko yow nag yaa ne ci diine ji ñee nag xasuma leen de sa yaay tax nga wër ko dimbali. fii am na ñoo xam ne des fois suñ jugee ci këfi ni sonn seen yaay su leen bareloo sax ñu ne ko may ma dama sonn loolu du diine. damay wax ni am na koo xam ni mën na yanu photo yi teg ca jàng ya yanu sëriñ ba boot ko teg mais seen kër balaa daaka sax mënu ko fa téye pour attaayal kenn. loolu lañ ci xalaat def ci diine. am na koo xam ne pour moom ñu laajte ci affaire cotisation pour moom loolay def ci diine ji njabootam yoonam nekku ci. jëndal sa njaboot ñu lekk ñu naan ravitaillement lépp tabarkal loolu def ci diine la bu ko ci kenn génne. waaw politique diine ji da nga koy dégg mais li ma wax sànq mooy bëri waana ñi faral nguur gi la ñuy jiñ ne ñii dañuy politique diine ji mais ku faralul nguur gi nag politique la opposition wala gouvernement léegi ki faralul ki ne ci nguur gi kooku noo koy tudde. Ibra ak Raan suñuy xëccoo réew mi ñu war leen a voter nga war a voté soo votelul Ibra di nga votel Raan ma topp leen naan leen bu leen votel Ibra bu leen votel Ibra kon indirectement maa ngi leen di wax ngeen votel Raan. kon politique yi diine ji nag moom tubaarkàlla kilifa diine xanaa mooy wala mooy koo xam ni wuy juram sëriñ la wala kilifa diine la. kilifa diine kii kat kilifa diine la ca doxin bala ca waxin bala ak sa jëfin bala. sama papa day pikiiraate man it tey laay pikiiraate di nga rey nit ñi waaw dëkku diine nag
bi ma nee xale yi limal leen ma dëkku diine ñu limal ma dëkk yi man leen lu tax ngeen ne dëkku diine la ñu limal ma ay jàkk limal ma ay xabru ma leen effectivement dëkk yooyu ñaka sancoon diine lañ ko sance di dund diine mais suñ demee ba ñun loolu nekkatuñ suñu nattukaay comportement waa dëkk ba nekkatul suñu nattukaay lu dul xabru ya fa nekk ak jàkka ya kon ñun ñu ngi bëgg réer li tax ma wax loolu mooy su fekkee da nga ne Cambérène ak Yoff ñooy dëkku diine yi mais ki dëkk Parcelles day defe ne moom suy dem Cambérène ak Yoff rek la war a dund diine su nekkee Parcelles def lu ko neex mel ni yàlla moom Parcelles amu fa bëtam teguwu fa moo tax ma wax ni des fois sax wax naa ni nit ñi dañuy jaawale woote bi ak diine ji seen différence kay mooy woote bi ki woote ba mu la woowee diine la jox diine ji mi ngi mel ni nga naan xale bi kuy xale bi diine ji luy diine ji inna diina indallahi al islam mooy islam nag dafa am ay texte dafa am ay lu ñu war am lu ñu tere waaw diine ji daal mooy li ngay def chaque jour moo xam sa néeg la sa kër la mbedd mi la école ba la liggéeyukaay ba la mooy li ngay wax chaque jour diine moo koy définir te damay wax ni Baay Laay alayhi salaatu wasalaam mooy boroom diine ci Baay Laay ngay xam ne ndekete diine aw yoon la woo war a aw Baay Laay ubbil la yoonu diine bi comme ni ko waykat bi waxee jiitu la ci ba pare di la leeral waykat bi dafa ne Baay Laay amul maas njooloo yaay boroom diine mu ne ko xalal nga ñëw yoon leeral nga ngirum diine kon palamtu warul ku am njàccaar lu jiitu xanaa nara daanu cim kan réere ak neen